mbokk yi jërë ngeen jëf ci ànd bi ngeen ànd ak seen chaîne bi di suñu média ñuy amaat mbégte ak kontante di leen dëgtal seen chronique comme niñ koy defee alarba bu jot su waxtu bi jotee ci seen groupe bi di suñu média. balaa ñuy tàmbale seen chronique rek dañuy daal di jaale ñi nga xamante ni dañoo ñàkk seen bakkan ci mbas mi seeni mbokk di wax ne mbas bi saa yu ñu yeewoo rek gis ne luy gën a yokku la yokkute boobu nag dara waralu ko lu dul mesure yu ñu jël dafa xaw a des bu ñu demee nag ba toll fi nga xamante ne ni moom mooy zone rouge loolu moom musiba naaru laay la ñaanu ñu yàlla yegsi ci axe boobu wante nag lii raam nag ci ñag bi la jëm tey bu ñu demee ba président daal di décréter li nga xamante ni moom mooy wàllum état d'urgence ak état de siège ñu dem sax ba ne ko état catastrophique kon ñu xam ne kon l'heure est grave, l'heure est plus grave que première vague bi ñu daal di jël li nga xamante ni moom mooy couvre-feu instauré ko ci ñaari dëkk muy Thiès ak Ndakaaru ci ñaari dëkk yooyu dong lañu daal di gis li nga xamante ne ni ñoom ñooy def lii di couvre-feu ñenn ñi dem ba ne couvre-feu bi amul leen lu mu jur ci wàllum tan wante couvre-feu bi lu mu jur ci wàllum tan nit mënu ko xam lu dul ñoom ñooñee jël ndogal boobu teg ko ci kaw ndoddu sénégalais yi ak nu mu munti demee quelle que soit la situation dëkk yu bari tey ñoo ngi def couvre-feu boo demee ba ci Congo Brazzaville Congo Kinshasa ñoo ñëpp ñoo ngi ci couvre-feu nga dem Maroc dem foo mënti dem ñoo ngi ci couvre-feu lu mel ni Congo tous les jours à partir de 23h les week-ends samedi ak dimanche jël nañ à partir de 20h tey nag ñun bu ñu demee ñun ba ñu jox ñu chaque jour 21h te amul benn jour bu ñuy toog suñu marché yi duñ tijji kon ñi xam ne kon mesures yi dese na sévère suñu demee nag ba ñenn ñi seen bopp di bàyyi xel naan couvre-feu bi wàññiwul dara ci feebar bi réeree nañu mbir ndaxte nag alkaati yu Sénégal yi gàcce ngalaama leen moo tax Sénégal réew mu jafee jiite la xam nga tey jii bu ñu demee ba saa yoo xëyee Kaolack commune ñu koy cité ci ay vingtaine de cas communautaires le gouverneur le préfet munaguñoo jël ndogal instauré fa lii di couvre-feu jël fa yenn mesures yi donc y a problème ñoom am nañ droit jël ko pour l'instant donc lan moo leen ko teree jël voici la question tey nag suñu policiers yi la ñuy daal di delloo njukkal gannaaw ba ñu dellee njukkal suñu kër docteur yi lu bare ba léegi dañuy wéy di leen delloo njukkal ndaxte fu 200 feebaree 100 wër nañ fa loolu sant yàlla la suñu demee nag tey nag ba ne nag suñu takku der yi la ñuy delloo njukkal ñoom seen bopp moment bi ñuy wax seddaay di dajji ñenn ñi ci biir Ndakaaru ñoom ñu nekk ci terrain bi démb dama taxaw ci balcon bi seen benn policier dem di foraatu ay mat ndeysaan parce que yëf yi métti na ñu bàyyi seen lépp bàyyi seen njaboot exposé wu ci mbedd bi pour aar suñuy bakkan aar seen askan kon ñooñu boo leen delloowul njukkal waroo leen ŋàññi c'est très important ñoom nag ku ci nekk rek am na soxna ba am ay doomam ndaxte keroog dañoo gis lu yéeme manque de communication dese naa am ci nit ñi seen biir maanaam mooy policier bu jàppanteeg benn jeune fële ca Yëmbal ba génne ngàndaay fan yële jàpp nañ benn mécanicien mu yor carte police
bu fos boo xamante ni baaxul di ko doxantoo non bu baax la sax parce que daka sàcc ci benn policier est-ce que kon waddul mu daal di ko for wante carte police moom ku ko for moom te yow doo policier yor ko sax risque la kon nag ñuy wax rek que suñu réew dafa nekk ci crise sanitaire bu catastrophique kon nañu respecté waa Kër Docteur respecté ñi ñuy jiite di président de la république son excellence ba ci ministre mi rawatina ni les forces de l'ordre gàcce ngalaama leen mention spéciale à ñoom groupe suñu média nag comme ni ma ko waxee am na nooy waxee dañ naan dafa far déedéet dama ne am na nooy waxee dañ naan dafa far déedéet ñun suñu chronique dañuy xool luy logique ñu daal di ci des charte boobu la groupe suñu média taxawee groupe suñu média du groupe boo xamante ne ni duñu wax lenn loo xamante ni luy yàq xelu askan la wala luy yàq xelu nguur la lu ñuy wax chaque jour dañuy bëgg mu apaiser ndaxte ñun jàmm ak salaam la ñuy wër ndaxte suñu média la ñu wax policiers yi mënoon nañ leen jox ordre ñu nekk ci couvre-feu ku ñu jàpp dóor la pourtant au niveau de Congo loolu moo fa am dañ lay dóor nga fay wala bu yoo takkul masque ñi ñëw fëgg la ay liif ba pare yóbbu la commissariat nga fay mais fii malheureusement ba loolu amul fii ba léegi yaa ngi gis ay nit ñuy dox ci mbedd respecté wuñu masque yi feebar bi ku naan gëmu ko donc y a problème est-ce que kookee am na xel bu muy xalaatee ku naan gëmul feebar bi est-ce que am na xel bu muy xalaatee feebar boo xamante ne nañ la am na moo ngi fii day jàpp nit da koy rey ba pare nit ki ne gëmu ko te chaque jour yaa ngi gis waa ministère de la santé bientôt une année chaque jour ñi bàyyi seen lépp waxuma la loolu rek mais kayit yu ñuy imprimerie bay taxaw di ko lire rek kenn dafa xam une année bi ñaata million la réunion yi ñuy def di bàyyi seen temps pour aar seen askan kenn dafa xam luñ ciy perte kon nag dama bëgg ñi delloo si suñu xel xam ne réew mi ñoo ko bokk buñ ko pàccoo mais nañ ko pencoo le Sénégal est en danger dafa am kenn ku may suivre nee na ci YouTube bi il est de Maroc benn ndaw la mu woo ma par messenger fekk daf ma demandé woon ami ma accepté ko mu woo ma messenger ne ma Sénégal est-ce que ni ñuy waxee chiffres yi foofu loolu moo fa nekk ma ne ko est-ce que Maroc ni ñuy waxee chiffres yi loolu moo fa nekk mu ne bien sûr ma ne ko oui ici bien sûr fii tamit même chose kon population bi ñoom seen bopp ñoom ñooy yóbbaale ñenn ñi nga xamante ne dëkkuñ fi sax ba ñuy weddi suñu état yi te loolu dañ ko war a xeex ndaxte nag état république la comme li may wax rek respect bu mot sëk lañu war a teg seen ndodd mais am na ñoo xamante ne boo leen dégloo rek yow da nga naan état bi jaratuñu dara moo tax man pour ma déglu ñenn ñi seen analyse sax ma ciy dellu ginnaaw bu baax a baax parce que soo leen dégloo ñu yàq sa xel bu fekkee sa xel dafa yomba yàqu aduna nag ñaari mbir a ko lal xam nga mooy lan wax dëgg ak la ngay wax nga xam ko c'est très important wax dëgg ak la ngay wax nga xam ko aussi parce que nag suñu réew mi ñuy toog ci télé yi di woote na ay chroniqueur lañ di wax quoi que ce soit c'est à revoir démocratie bu am Sénégal bari na ci sous-région bi ñu nekk fii amuñu ko kon nag ñun de delloo njukkal suñu njiit yi lañ war a def policiers yi nag vraiment mention spéciale à ñoom dëgg la sedd na métti na ñoo ngi communiquer ak askan wi xoolal keroog geste policier boobu noonu ñu gis muy takkal nit ki masque ay population yor seeni masque di ko takkal population bi mais loolu gàcce la yow boo demee ba policier bi di la aar donc gàcce la kon nañu delloo si suñu xel xam ne policiers yi nekkuñ suñuy noon mais suñu bakkan la ñu bëgg mu gudd fan donc nañu wéy ci ndigal waa Kër Docteur respecter
yooyee policier ba ñu xam ne rek ñoom respecté nañ leen bu ko defee nag ñi des ci logique bi nga xamante ni ci loolu lañ ñu woo mooy respecté couvre-feu 21h mais nga dugg sa kër nga tëdd nelaw mbalit soo koy tuur nga bàyyi ba suba boo yeewoo nga dem tuuri mbalit mais di génn naan dama doon tuuri mbalit wala nga génn ñi jàpp la nga ne xaw ma non da nga doon jënd ji reer yoog sa doom bu góor bugguma jaar si tur bi mais loolu violation la boo xamante ni manque de respect loi bi nga xamante ni dañ ko voté ci assemblée nationale ay kilifa daal di taxaw voté ko nga manqué leen respect moo tax nga daal di génn nit ku am imagination di xalaat balaa def quoi que ce soit xam ne lii kat loi la son excellence moo ko fi teg député yi ànd seeg moom kon nañ ko respecté loolu mooy dëgg jëndi woo reer toog ba 21h naan da ngay jënd reer pourquoi tuuri woo mbalit toog ba 21h naan da ngay tuuri mbalit pourquoi donc arrêté leen policiers yi seen liggéey la ñuy def les forces de l'ordre seen liggéey la ñuy def nañ leen ci respecté moom mooy policiers yi di gendarme yi di GMI ñoom ñëpp seen liggéey la ñuy def ndaxte nag ordre la ñuy doxee te ordre bu ñuy doxee nii dañ ko teg seen ndodd munuñ ko bañ a respecté loolu moo tax dañ koy doxal niñ leen ko waxee loolu mooy dëgg nañu delloo si suñu xel xam ne fii ñu ñëpp a bokk ndey ak baay dëkk bii nii comme ni koy grand Alaaji Assane di waxee RFM donc di nit koo xamante ni nu muy sensibiliser c'est important nit ñi di sensibiliser comme moom bu ñu demee nag ba gis dama dégg kenn naan ma ndax seen réew moomu noonu président ngeen yor ma ne ko non loo gis yoo lan lañ yor mu ne ma non dama lay laaj ma ne ko non li nga may laaj c'est illaajaable pourquoi parce que boo demee ba xam ne président de la république son excellence Macky Sall moo fi nekk nga may laaj ndax président lañ yor donc bu ñu yor président lan lañ mu ne dama dégg ci discours la nation 31 décembre mu dem bay méngale boppam Birima Maysa Dior ma ne ko waaw léegi mu ne Birima Maysa Dior roi la woon ma ne ko li ngay wax maîtriser woo ko président waxu la moom mooy Birima Maysa Dior dama bëgg kon nit ki balaa ngay wax comme li ma waxoon sànq ngay déglu lu muy wax ba pare nga door ko interpréter bu la neexee na nga door ko analyser wax ci sa xalaat lii mooy seen chronique di féliciter les forces de l'ordre di leen encourager di leen massawu métti na mais l'heure est grave moo tax ñu teg ko seen kaw ñoom ak suñu waa kër docteur yi di sant yàlla bu baax a baax di wax mbas bi yàlla nañu ko yàlla dàqal lépp luñ fi wax mu xaw a dëng rek yàlla na yàlla jubalal ñu ko luñ ci wax mu jubit yàlla nañ bokk di ko dëkkee di wax rek ba pare nag yàlla teg ñu ci yoon boo xamante ne ni chaque jour noonu la ñuy dëkkee di waxee sant leen gërëm leen di rafetlu ànd bi ngeen ànd ak seen chaîne bi di suñu média di wax rek que ne di leen fàttali rek que ne ngeen bàyyi xel chaîne bi moo ngi ñëw ci ay yeneen facette ay publicité yu extraordinaire yoo xamante ne di ngeen ko daal di gis jërë ngeen jëf ba beneen àllarba incha allah ci seen beneen chronique.